mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim, maliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin. Wa sakki lubbi waftahan rabbi liya fathan mubiinan laa yuraa limislihi. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp di jiite ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général Mouride di ci teg Serigne Mouhamadou Moustapha jëwriñu Serigne Bara Mbacke di ko ñaanal mu yàgg fi ak njabootu Serigne Bara gi yëpp ñàgg fi lool te wér barke Serigne Bara. tey nag ñi ngi fii ci Mbacke Kadior di benn fan ci mois de décembre di fukki fan ak juróom-ñaar ci rakati gàmmu jumaa dal uwa ñu nekk nag ci waajtaayu màggalu Mbacke Kadior gi ndax màggalu Mbacke Kadior moom yoonu murit ñëpp xam nañ ko. kon nag tey ci waajtaay wi lañ nekk waaye màggal gi war a nekk le 12 décembre incha allah war a nekk ñaar fan ak juróom-ñett ci jumaa de loi ñu nekk fii nag bëgg wax jottalante ay kàddu di soññ mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci lan mooy waral màggal gi ni mu def ba sosu ak ni mu def ba itam ba agsi fii ndax fii ci Mbacke Kadior Serigne Bara Mbacke Serigne Touba moo ko fi andi woon fekk jamono booba mi ngi woon sànna bi mu jógee gànnaar ba nekk ci yéen Jolof ci la ko yebal war a dem Njaaréem ci la yebal Serigne Bara mu ñëw fii ci Mbacke Kadior muy 1912 bi mu ko fi indee nag 1912 fii la Serigne Bara nekk ba ni mu wàcc liggéey mi ngi wàcc liggéey fii ci kër gi ñuy jël ko yóbbu Touba kon loolu di diir bu yàgg mu nekkoon fii itam nag liggéey ak jaamu yàlla ak defar mbindeef yi fu nekk doomu aadama daana fi jóge di fekk Serigne Bara muy faj sa aajo ndax mooy ki nga xamante ne nii faj aajo rek la fi nekke woon ak jël tawati mbindeef yi ak aaje mbindeef yi di ko yanu lépp loo xamante ne nii war na ci ñoom rek mu def ko loolu la fi Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké nekkee woon. lii nga xamante ne nii nag mooy màggal gi bi fi Serigne Bara jógee 1936 37 la ko Serigne Modou Bara njëkk amal fële ca Taysir lañ ko daa defee. def na ko fa Serigne Modou Bara def na ko Taysir ba 1952 mu wàcc liggéey ca Koriwa ndax ñi ngi ko daa def itam benn fanu tabaski bi nga xamante ne nii ci la Serigne Bara wàccoon liggéey ci benn fanu tabaski bi Serigne Modou Bara di koy def ba 1952 mu wàcc liggéey ca Koriwa la wàcc liggéey nag nga xam ne maanaam Kori diggi tabaski ñëw nga xam ne bi ñu wàcc liggéey ba màggal gi ñaari weer ak fan ci des mu di ko fa def ba bi ni mu wàcc liggéey Serigne Abdou Aziz ñëw daal di koy 1952 defuñu ko ndax dafa jegeek wàccu liggéeyu Serigne Modou Bara 1953 Serigne Abdou Aziz dafa demoon Makka te mu nekkoon benn fan tabaski day fekk ci période Makka bi léegi mu wax Serigne Abdou Karim mi nga xamante ni jamono yi moom ak ci njaboot gi mu ne ko na ngeen ko màggal ci Taysir nga jiite ko ci lañ ko màggal 1953 bi mu ñibbisee nag 1954 bi mu ñëwee ci la ko njëkk a màggal fii ci Mbacke Kadior 1954 ci lañ njëkk a màggal gi fii ci Mbacke Kadior
booba lay booba la jógee mooy at moom 53 dem Mbàkke jógee ñëw 54 ñu def ko fi fii lañ ko ci lañ ko njëkk a màggale mu nekkoon ci benn fan tabaski gi ci lañ ko daa def bi ngay def ci benn fan tabaski gi ba sëñ Sidi Mokhtar ñëw sëñ Sidi Mokhtar màggal na ko ci benn fan tabaski moom itam juróom-ñetti at ndax sëñ Abdou Aziz mi ngi fi jógee 1990 sëñ Sidi Mokhtar jël di ko màggal ba 1998 moom itam mu dem Màkka bi mu nee Màkka at mooma benn fan tabaski màggaluñ ko ci waaye bi mu ñibbisee dem ci sëñ Saliou jox ko ndigal ne ko nañ koy màggal bisu gane yi mu nekk 28 Jumaadal Lumara ci 1998 ci lañ ko njëkk a màggal ci date bii ñu koy màggal moom itam. booba ba léegi ci Jumaadal Lula boobu lañ koy màggal 28 bi muy ci 1998 ba tey jii ñu nekk kon loolu moo nekk cosaanul màggal gi nim jaare itam fa mu jógee ak fa mu jaar yëpp itam noonu la fa demee kon nag ñu di ci woo ñëpp rek mbokki taalibe yëpp ak mbokki julli yëpp ndax kenn ku nekk xam na ne sëñ Bara moom jabool la woon ju nangoon a wóofu njabootam ndax itam waxuma la ñi nga xamante ne nii dañ ko yaakaaroon jébbalu ci moom rek waaye moom mbindee fi seen borom yi yëpp la daa aar mbindee fi seen borom yëpp la fi nekkaloon kon nag kooku bisam lu ci waaye def rek na nga xamante ne nii da ngay jéem a fay bor waaye mënoo ko fay kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax def ci loo man ak loo mënut ndax koo xamante ne boo ko defee loo man mu defal loo mënut boo ko defee loo mënut mu defal loo jomb kooku mbiram kenn waru ko sàggane te nañ cee war a taxaw nañ ci bu baax a baax kon nag ñi ngi gën a soññi mbokki julli yëpp di gën a soññi mbokki taalibe yëpp ñu am ci taxawaay bu rafet bañ ci daa am ndax bis bi nga xamante ni ci la ñuy bale rek wax dëgg yàlla wane na ko dëkk baa ngi fees dell ak i nit wax dëgg yàlla loolu rek moom dafa doy waaye nag nañ gën a góorgóorlu kon te gën a soññaat suñu bopp gën a jàjjuwaat te xam ne ay taalibe rek lañu doon te mënuñoo nekk lu dul ci taalibe amuñu itam lu ëpp Serigne Bara mënuñu koo am itam kon nag nañ gën a fonkaat liñ am gën koo jàppaat te xam ko te góorgóorlu ci jaamu yàlla ak liggéey bi nga xamante ne nii moom la sose woon fii te moom la fi nekke woon. ñu ngi sant bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.